ki ban li ak li ko wër borom solution borom légui légui ñew na exina tukusi na Sénégal ngir jappalé len ci sen wërgu yaram ki la Sénégal don xaar ci walum fajj jambaru fajjati tukusi na Sénégal Mohamed Sow lay wuyo borom légui légui mo gaaw ci ubbeku nit ku ñu kortu ku seytane japp mo gaaw ci walum couple manam jigen ak gor yu jibowul yow mi bëgg am borom kër wala nga nek ap bo xambaane bëgg am soxna set ci gaaw Mohamed Sow bo yéxé sax mu may la borom kër wala soxna Mohamed Sow borom légui légui borom solution mo gaaw ci bëñ buñ metti dakoy fajj ci saasi mu daldi wër yow mi bëgg bayré wala nga bëgg sa place di dox noko bëggé wala nga bëgg bayré bo xamni fo taxaw ñepp rañé la yow bul hésiter doxantul ndank ba cinéma Tiaroy avant ngay djégg ray bi wala nga woté ci 77 576 39 10 da nga bëgg jang coupe nek styliste wala modéliste ben adresse dong IMFA IMFA di institut de mode fa da nga di tailleur bëgg perfectionner sa coupe demal séti wa IMFA di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ño xamni Italie lañu jangé métier ba diplômé fi dañu jangalé stylisme modélisme coupe ak couture IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen IMFA ku fa dugg ba génn di nga bok ci styliste yu mag yi ñu gëna ragné ci réew mi ak ci aduna bi rax ci doli sen diplôme c'est reconnu par l'état bu la formé ba paré école bi dalay accompagner woutal le stage ba nopi defal la ay séances de renforcement amnañu ay cours du jour ak cours du soir IMFA inscription yi tambalina ñi ngi fi ci castor route de front de terre ci ginnaw SDE bi pour yeen ñi dekké keur ma sar tengé ci petit mbaw IMFA u bil na len école bu mag ci petit mbaw jano ak metal africa mën ngeen ñow wo ci 77 412 70 90 77 412 70 90 ak IMFA devenez un grand styliste Louay gatt deg xamni Zo Beauty Cosmetic dal mi ngi yëngal adina kay len xol li mu ñu indil ci ay gam ngir gëna taral jigenu Sénégal rawati nak tantalmen yi fi ne venez découvrir la gamme VIP rose gam bi dindi lepp luy rew ak ciéré tache noire ak lepp luy tache bu yag sa yaram non fum ko fekk effacer ko ba nopi bay la té rose bo xamanteni foramu ñu ne la yagi shine like diamond look at this bi moy la gamme VIP marron savon et crème soko utiliser lepp luy pitch ak bép tache bo don jambat non doto ko gisati ci sa yaram gor ak jigen yep ñokay jëfëndiko j'adore tes rondeurs xali jigen ñep bëgg nañ dégg ñu nan leen sa forme dafa rafet et oui ma la solution est en fait arrivée la gamme VIP jongama est à votre disposition kay yok say ange say sein ak say fest do ci gis ben effet secondaire manila un produit en base de karité karité lañ ko défaré 20 jours ñaar fukki fan tongu la la may bu la nexé genn commencer ñab bandé yow fini les lèvres noires Le secret est avec Zo Beauty Cosmetics. Quand vous êtes nul, désormais, il y a un texte pour vous. Vous avez VIP lèvres roses, vous faites ça à d'ailleurs. Nous avons fait un Dakar, vous avez maintenant le livré partout au Sénégal. Ou nous avons 77 127 68 86. Ou le 77 067 96 03. Zo Beauty Cosmetics, moi, c'est le choice. Yo. Qui ken d'autre présente ci bir rewmi ak bitim rew kan serigne elhadj momadou cissé borom wadoukha borom li sixar bu gaw bi dila xolal fo meunti nek rek gis la ci lu gaw jikr ak jabar deuke ay problème yu dul jeex te xamo sax fan lay jugge ak lan moko waral wala nga bëgg ci garab yu bax yi nga xamne mom lay joxe yi nga xamne dina la jappale lol ci ngoro ba nga yek sa bop nam wax fan la jappale lol ci ndoxum city bamu deñ bamu set wetch dawal gaw li ci limamou lay bu geejeway meuna jakarlo borom wadoukha numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadoukha.org borom wadoukha njariñ la ci dëkk bi ma chérie Sama dom fagnou waxtan touti nak de
Parce que je ne sais pas si tu as de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as du temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas lepp lo xamanteni yang ko don def fi ben fofu bo yegge nang ko def fuk xamni sey rek mo deug sey ndike def len xarit sey wajuru jeuker nagn don sey wa yaay ak sey papa ne don sey wajur han lol boko defé sa jeuker mom tamit xelam day dar tay lo bëgg ci mom dang koy am nga gor gor lu bax man wolu na la nak waye nak dama lay yok rek ma bëgg ngay topatu sa jeuker di def lu mu bëgg di wañ ay terrain fu nga ne nga yam fi nga yam fofu sey du ci xal te ci keur ju bax yomb da may deg bu fa ut ben xarit fa ut ben andado ci dekkal mo doon sa xarit da doon sa dip da doon sa confident deng mu gor gor lu bu baxa baxa bax ndax buguma defet xamna ni sax yow do koy def defet lu deug yalla baxna inshallah legui lepp lo xamanteni ay bagage biir neeg la jënd nako lolou bul am dara lo yaakar lo ci xalaat da xamna ni sa bex bu ko gisee munu gami lay signé une badjal lolou mom leer na ma inshallah affaireu ki tamit affaireu terelaate tamit lolou sa tante neeku def jënd na yépp bul xalaat dara defal na yépp bu baax deng way tam bobu ciola sa dir 3 millions yi mu joxe wax deug yalla mën nañ ci xew ngeen jënd ci teranga yi yow ma sa fami se nak fam material len sa material len ñu xamni ñun suñu doom ji dañ ko bëgg ma bëgg teral len bañu kontan ñun yow lañu am ndax sa yaay Fat Abdou si seen nana no ma metti sama señon te yi di fekke sa bëss bi ma jën bul def ni yow tamit hmm nga bo joy rek damay joy Abdou dafa sey ci kër gi Abdou luñu nekk luñu bëgg ci la doon dox kon yow mi domam tay ji bëgguñu nga sentir ni sa yaay nekku fi dañoo bëgg lepp li nga xamanteni sa yaay bu doon dund war na la ko defal ñu defal lu ëpp loolu ndax Fat Abdou jëral nañu lu ëpp loolu nga goor goor lu mo san ay bu joy yow ana nga bëgg lepp nekk tanex bu ko ma benn yoon nga sentir tristesse wala dara dégg nga Ah, Maimouna. Maimouna, baby. Comment vas-tu? Ça va? Alhamdoulilah, Diouf. Comment vas-tu? Alhamdoulilah, quand est-ce que tu es venu? Alhamdulillah, je suis
man dama bëggoon waxtaan ak yow ba jam waaw jam rek wallahi waaw xam nga ki nabu dukure ha moy nak xaritu fatou abdou bobu seenabu dukure mo ngok wala bu baax mo ngok nak bu baax ha mo ngok seenabu dukure ku baax ndaysan xam nga jëkkeer bi mom dafa gañu won yagna wa degg na ko ta mom tamit tokul ndaysan mo ngi jabante dem nigeria mu ñewaat bu dem nigeria mu ñew tokul degg na ko waaw ndaysan fan yeral wallahi fan yeral dafa doon waxtana ak man mu ne dal dafa bëggoon dal mu denk ma boom gi wallahi wallahi sinu dukure mo la wax li wallahi moko wax mo wax yow nak suma rakala yow moko wax nak waw maneka mu may ma hol lum lay may hakay may jeppal nak ma wala wala deedit deedit man dama deuglu deedit xam nga kuy sinu dukure xam nak bu bax xantu fat ab dañu don and depuis ñeeké xalé waw xamna yow koku kuko gën ci aduna amna deug la way xaar ak lo xalat xam nga man tokul ma nga dem europe ma ñëwaat ma dem europe ma ñëw ma nga am ben fi ma wutaat benen ma bayyi fi ñaar yépp fi loolu motax ma wax ko mu may ma xalaat ha mu xandank sa bi luy xaar ak luy xalaat ba dinañ ci waxtaan tan ko dinañ ci waxtaan tan bu xamanteni dafa sey ba sey fu mu amul wallahi loolu amna loolu amna xaritam baaxna loolu amna wa loolu xaar ak luy xalaat ba defal ndanka kilifa du lu may def nank kilifa du hay rek mu duggu nonu ha uy ma kilifa du hay rek mo dugu non waaw bo demul ma dem ana digene ak takka sama yo nek ci may dem degulou ki lu ko dal may muna degulou ma wax la waxna la dinen waxtanat mo muna may waxtan ak yow pare na ci bo takul ma tak bu no waxe nek d'accord nga demal dinen waxtan ak yow demal rek dinen waxtan deug ma ngi def wala la ni ma xale bu baakha ba sama la woy nem d'accord na may digene mom Ramses, ça va? Mais yow, yow mo bay sa lambar di nga nekké. Ah? Yow amu kër xana? Dama man may mëna mëna djuf di. Xamna ko? Mën nga ma téré kër gi? Bu baax, da ngay foré. Façon, mo sa leg mu seyé. Bu seyé, dootuma fi lambar ndax beydi dina am fenen fuma koy fekk. Té bu ma laal dé. Way yow. Way lambar. Yow rewou dé. Mi yow lay rew mi ñu yal ta mat ni. Rewou sax dañ té bolé dof. Yow li lay do rek lay xaar. Voilà, man ma ngi dem. Suba ngay comprendre.